بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. bokki ginnaaw buñ sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi kon ñu ñëw ci suñu fukkeelu jataay ci usulu thalatha cheikh Mohammed ibn Abdul Wahab rahimahullah. tey ñu ngi war a tàmbalee ci ginnaaw bi nga xam ni cheikh bi mi ngi doon lim yenn ci xeeti jaamu yàlla ak seeni adilla seeni dalil yi nga xam ne tudd na ko. tey ñu war a jàng li nga xam ne mooy al istiaada mu ni wa dalilul istiaadati qawluhu taala qul audu bi rabbin naasi malikin naas. wa dalilul istigaasati qawluhu taala id tastagiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. ودليل الذبح قوله تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ومن السنة لعن الله من ذبح لغير الله. ودليل النذر قوله تعالى يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. cheikh bi rahimahullah taala mu ni wa dalilul istiaada tegtal bi wane ni lii di istiaada te mooy sàkku muslaay ci anam bu mu mën a doon ak lu nit ki di mën a muslu. sàkku muslaay loola jaamu yàlla la koy tegtale boroom subhanahu wa taala mu qul audu bi rabbin naas malikin naas. moo digal ab yonentaam mu ni ko waxal audu maa ngi muslu bi rabbin naas ci ki nga xam ni moom mooy boroom nit ñi, malikin naas ki nga xam ni moom mooy buuru nit ñi. kon suñu boroom subhanahu wa taala daf ko digal mu muslu ci moom. digal boobu mu ko digal nag digal tamit boo xam ni digal na ko aw xeetam yépp. kon muslaay ci boroom bi subhanahu wa taala lañ ko war a sàkkoo mu nekk ak jaamu yàlla gu màgg. te nit ki la muy muslu wala la muy ragal di sàkko muslu ca loola di jël mbir mooma di ko defal borom bi subhanahu wa taala dafa bokk ci xeeti jaamu yàlla yu mag yi, comme ni nga xam ni defal ko kaneen ku dul yàlla bokk ci tooñ gu màgg te mooy bokkaale yàlla. ndax borom subhanahu wa taala mu am kàttan ci muslaate ci aw ay wala ci pexem noon wala ci cheytaan ak yi ko nuru. kon ci moom lañ koy musloo loolu jaamu yàlla la. wa dalilul istigaasati tegtalu lii di sàkkoo xettaliku mooy nit ki nekk ci jafe-jafe, nekk ci xat-xat di sàkkoo xettaliku dafa war a xettaliku ci yàlla subhanahu wa taala. ndax jëmmi xettaliku googu nit ki bi mu nekkee ci tartar am nañu woyof ngëm ñoo xam ni bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe di sàkkoo xettaliku dañuy woo ay nit. léeg-léeg am na ñoo xam ne bu ñuy dox buñ fakkastaloo sax ba nama daanu da ngay gis ñu tudd nit, jëmm joo xam ni kooka moom lañu màggal, moom la ñu def seen xol. màggal boobee ñu ko màggal ci seen xol ak wàccuwaay boobee ñu ko def ci seen xol ba bu ñu fakkastaloo nama daanu di ko tudd wala di ko woo, wala bu ñu téye woon sax ab kaas wala benn verre wala dara mu nama daanu ñuy tudd jëmm joojee. te bari na duñ koy dégg ci suñu société. loolu bokkaale yàlla subhanahu wa taala bu mag la. te loolu la muy tegtale mooy jëmmu jooje nga woo wala kookee nga fa tudd, moo xam ab yonente la wala ab malaayika la wala nit ku baax la wala koo jàppe nit ku baax la ak noo ko mën a jàppe. place boobee nga ko teg ci sa xol ba di ko woo di xettali ko ci moom ci sa jafe-jafe yooyee, loola cëru yàlla la. loola moo tax mu nekk bokkaale bu mag. kon loolu nit ki bu nekkee ci ay jafe-jafe di xettaliku ci borom subhanahu wa taala rek la war a xettalikoo. bu fa kastalu war a daanu turu yàlla la war a tudd. bu yéegee ci oto bi saaraan wala na ma daanu turu yàlla la war a tudd, ci yàlla la war a wéeru, ci yàlla la war a xettaliku, ci yàlla la war a dimbali koo kiy lab ci ndox mi nit noonu. waaye am na ñoo xamante ni bi ñu bari ci xat-xat yooyu buñ ca tolle ay jëmmi doomu aadama la ñuy xettalikoo la ñuy woo. loolu nekk bokkaale boo xam ne bu mag la. ñenn ci
ñooñu ñoo ca woo seen nit ñooñu. tegtal mooy borom subhanahu wa taala id tastaghithuna rabbakum kera ba ngeen xettaliku seen borom fastajaba lakum mu daal di leen nangul. kon borom subhanahu wa taala ba nga xamante ni bi saxaaba yi daal di xettaliku ci moom yonente bi ak ay saxaabaam yàlla subhanahu wa taala daal di leen nangul ci xaswatu badr daal di yónnee li nga xamante ni ñoom ay malaayika ñu daal di am ngañaay boo xam ne bu màgg la ci kaw noon ya. te loola xettaliku boo xam ne xettaliku woon nañ ci seen boroom moo leen ko daal di defal. wa dalilu ad-dabh qawluhu taala tegtal bi wane ni lii di rendi tuur deret jaamu yàlla la. kon tuur deret mooy rendi ab gàtt wala rendi ganaar wala lu mën a doon sax même bu doon ab picc la sax deretam boobu nga di ko tuur waroo koo tuur fekk ne da nga koy tuural ab jëmm ab jinne wala ab seytaane wala da nga koy tuural ab wali wala ab bàmmeel wala ay demee ni ki noonu ndax jëmmi rendi googu jaamu yàlla rek lañ ko war a jagleel. moo tax nit ki buy rendi la muy rendil dafa war a nekk borom bi subhanahu wa taala rek mu tudd ca turu yàlla subhanahu wa taala rek waru caa tudd turu doomu aadama wala turu jinne wala turu lenn. comme rendi yi nga xamante ni bi ñenn ñi dañ koy def di rendil ay tuur wala ay xamb wala yi ko nuru loola bokkaale yàlla bu mag la. wala dem ci ab njabarkat mu rendi loola ab gàtt wala ab ginaar bu weex wala nangam sangam ci xeetu bàyyi ma yi deret boobe mu lay tuur loola du loo xam lu ñu rendi ngir yàlla la. ndax rendi benn nga rendi fekk da nga ko jaamu yàlla lu demee ni ki tabaski la wala tudd la wala nga rendi ngir lan ikraamu dayfi teral sa gan wala nga rendi ngir sa wàllu bopp da nga bëgg a teral sa bégal sa njaboot ci ñu jëfandikoo ndawal wala da nga am benn kër boo xam tabax nga ko ba mu àgg nga rendi ab gàtt ngir sante ko borom subhanahu wa taala yi ay xeeti rendale yi nga xamante ni bi yu dagal na ci lislaam. waaye di rendi lan moo tax ngay rendi di ngay tuur da ngay duppi ab teen booy gas dem ca pindu teen ba di fa tuur deret booba nga fa tuur loola nekkul luñ rendi ngir yàlla loolu tuur la ab ay jinne lañ koy defal loolu shirk billah la. kon ab jullit dafa war a moytu mbir yu mel noonu. wala di tabax kër di gas fondation bu andi ab gàtt ba ca birig ba ngay njëkk a tët tuur fa deret yëpp ay xeeti jëf la yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy def tey te mu nekk jëfu ceddo nekk ak shirk bokkaale yàlla boo xam ne jullit da ko war a moytu. ndax loola deret jooju muy tuur di ko tuural ab jinne loola ma ngay bokkaaleel jinne boobu ak borom subhanahu wa taala ndax deret jooje muy tuur borom subhanahu wa taala lañ war a tuural deret moo ki ko yelloo. borom bi mu ñu xul waxal inna salaati sama julli wa nusuki nusuk bi maana azab moom mooy rendi ak sama rendi wa maxyaaya sama dund wa mamaati ak sama faatu lillahi rabbil alamin ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef laa sharika lahu amul kenn kuñ koy bokkaaleel. wa bi dalika umirtu ci loolu lañu ma digal wa ana man awwalul muslimin maay njëlbeenu ñi nga xam ne jébbulul nañu yàlla nekk ay jullit. wa min as-sunnati ñëw na ci sunna laana allahu yàlla rëbb na man zabaxa li gayrillah. ñëw na ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne xadis boo xam imam muslim moom moo ko solo mu ni laana allahu yàlla rëbb na te yàlla rëbb na nag buñ ko waxee mooy lan boroom xam-xam ñun at tardu wal ibaad an rahmatillah mooy yàlla kum rëbb mooy kooku dàq na ko soril ko ak yërmandem mooy kooku jegewul yërmandeg yàlla te ku jegewul yërmandeg yàlla loolu mooy kooku du texe. kon yàlla rëbb na man zabaxa koo xam ne dafa rendi li gayrillahi ñeel keneen ku dul yàlla kon yàlla rek lañ war a rendil. wa dalilu nadr dalil bi wane ni lii di an nadar te mooy nit ki jubluwaay boobu muy am ci xolam ngir jëf benn jëf masalan dafa am jubluwaayu saraxe wala woor wala jokk bokk ci xeetu taa yi xeeti jëf yi nga def koy jaamoo yàlla mu am ci jubluwaay nazar boobu tamit ci xeeti jaamu yàlla la bokk. kon deesu ko nazaral koo xamante ni bi ab mbindeef la mbindeef bu mu mën a doon nag doomu aadama la jinne la jamaadaat la ak lu mën a doon kenn du ko defal borom subhanahu wa taala la ñuy defal nazar boobu. masalan nit ki dafa am nazar woor ngir yàlla nazar boobu nag borom xam-xam yi séddale nañ ko ci ñaari xaaj am na nazar boo xamante ni bii dañuy tuddee nazarul mutlaq ak boo xam ne muqayyad la. nazarul mutlaq nag mooy bi nga xamante ni bii mooy
bi nga xam ni moom mahmud la moom bu baax la. nadarul muqayyad nag moom nekk na boo xam ne makruh mooy des koo sib waaye bu mu ci ñaar yooyu yajibul wafa'u bi mooy doomu aadama bi ko defee da ko war a matale da ko war a mottali. lan mooy loolu? nadrul mutlaq mooy doomu aadama bi dafa am yéene ci xolam ni man de am naa yéene woor 3 fan jaamoo ko borom subhanahu wa taala, wala am naa yéene rendi ab gàtt sarax ko miskin yi. mu am yéene boobu noonu nga xam ni moom loolu du lu war ci kawam waaye moo ko warlul boppam ngir jaamoo ko yàlla, boobu mutlaq la, booba war na mu matal ko. te loola yàlla rek subhanahu wa taala lañ ko war a defal. nit ki da ko war a def rek mu nekk ak jaamu yàlla waaye waru koo def ngir di ko sàkkoo jege ab doomu aadama wala dara, ndax kon da koy dugal ci bokkaale. bi ci des mooy nadrul mutlaq muqayyad nga xam ni moom nit ki daf ko am ci lum ko tënk. masalan nit ki misaal muñ ci mën a joxe da doon def imtixaan, da doon def benn examen mu ni man de bu fekkee at mi naa ci sama examen bii dinaa rey benn gàtt jaamoo ko yàlla. kon kooku day mel ni day def muqaabal ak borom subhanahu wa taala, borom bi bu ma defalee lii dinaa ko defal lii. loolu boobu makruh la. moo tax sallallahu alayhi wa sallam mu ni innama laa yati bi xayr wa innama yustaxraju min al baxiil. boobu du andi aw yiw te ci ku nay rek lay jógee. kon nit ki booy nazara def ne da ko war a nekk mutlaq waaye waroo ko tënk ci ni bu ma yàlla mayee lii dinaa def lii. déedéet, loolu makruh dañ ko sib. waaye ànd ak loolu bu ko doomu aadama bi warlulee boppam nag loola mu waxoon bu ko ci borom subhanahu wa taala defalee mu am ko, masalan at mi ne ci examen boobu noonu dafa war a matal nazar boobu mu defan. ànd ak loola nag nazar bu ñu sib la, loolu borom xam-xam di leeral. tegtal ba wane nag nazar jaamu yàlla la, yàlla dafa tagg ñi nga xamante ni bi dañuy matal seeni nazar mu ni yuufuuna bin nazar, dañuy matal ay nazar wa yaxaafuuna yawman, ñu ragay bis ba nga xamante ni bi kaana nekk na sharruhu mustatira, bis ba nga xamante aw ayam mustatira, ayam peeg na mboolem jaam, amul kenn koo xamante ni bi mën na caa mucc ku dul koo xam ne ko borom subhanahu wa taala musal la. هذا وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.